mom la leni wax ba tay ji Sénégal de ku talal loxo la kon information am ko fi jafewul ndax Youssou Ndour mom mo ambossé ba ambossé ay colossal yu melne Lamine Samba ñi tok ci télé bi nan Youssou Ndour buma daqé sama wa kër dina ñew dirima xam nga koku du Assane Diouf Assane Diouf moy tok di xorom sen job bu nday te du ngeen ci man dara te rusuma ci te buma koy def xolal sama diggu njabot la koy defé parce que rusuma ci laqatuuma ci te li nek sama bir xol bi mom lay genné man demb bima togué togalewuma pap Diouf domeram bi togalewuma papa Diouf Ndour do meram bi xaar wa prince art pour ñu yobbu ko bercy man bi may tok demb jëluma sama téléphone 2 mois passé di wo Ekan Aline Badar Thiam doomu takine gay diko saraxu pour mu ñew bercy man jëluma sama téléphone di saraxu sénégalais yi ci aduna bi ne len ñew len sama buntu kër ñu boycotter bercy man dewuma ci stade wote man jaayuma billet ba pare yoruma micro wowuma Habib Faye pour mu ñew dimbalima de wote wuma Djibi Mbaye pour grand retrouvaille pour mu ñew dimbalima de teguma ay publicité fep ci mbedd France yi pour ñu ñew dimbalima de mais tok na ci sama Facebook wo askanu Sénégal ñi nek ci diaspora bi ñu dem taxaw même boudé ñaari nit yu melne Moussa Kane bay leppam Reine Diop ak ñan wa keur Khalifa Sally ak ñan Karimistu France ak ñan wa keur Ablaye Wad ba ci ay nit yu len rombu ne len ñun ay APR lañu waye d'accordu ñu ci li Macky Sall def ak Youssou Ndour kon hey kan ngeen ni waxal tay du Assane Diouf de askanu Sénégal ngeen ni waxal yeen ñi forcé nak xolal pour dag life bi ni xana xamo dama leena jogal man neena dama leeni jogal ben par ben ta xol leen samay view ta li tax ma def life tay moy geureum africain yi demone ambassade États-Unis ambassade Libye geureum africain yi demone ambassade Libye pour rek xex pour woné né der bu ñuul moy der bu ñuul ñoñu ñoma taxa jog mais pas des colossaires comme Youssou Ndour parce que awma tontom tontu nako demb barki seigne fallou demb la ko tontu te nima ko tonto moy ay car ay sandis ay billet ba ci ay domeram yu ñu yobale ñom amuñu dara lu ñuy def ludul yor ay faux billet ba ñu japp len tegal sen nday pourtant waxuñu ko de te ñom ño yor télé ak radio ñom ñoo yor télé ak radio né dinañ woné né ñom ñoo upp doolé Assane Diouf dédét Assane Diouf yomb ta upp doolé ndax Assane Diouf li la joxé addiyé Serigne Touba té ñom ñoñu kenn du ko ci joxé addiyé té ñom ñoñu kenn ci ñom du génn woné bopam ak ñenen ñi nekk ci internet bi ak domeram bobu nek pari nan Paco Diallo kon na la tong domeram nga tu n'es pas un sénégalais yow do sénégalais rek lay don sénégalais day mat sénégalais day xéxal sénégal mais du fekk kuy xéxal sénégal ay millions doomu adama top ci ginnawam ngay fexé no goré ay tankam motax intéressé woma continuel di défar say vidéo mang lay déglou mang lay may buzz parce que mang lay déglou lool rek la la meunal mais woner sa kanam
wanel sa kanam wanel ne sénégalais nga wanel ne doomu sénégalais nga wanel ne daga am séjour France wanel li nga don man sama kanam lay jël xolal ak samay beut sama bakkan ak sama lamiñ ak samay loxo jakarlok sénégalais yi di len waxal où sont les domeram où sont les domeram de notre pays comme Macky Sall les domeram de notre pays comme Macky Sall comme Marème Faye comme Youssou Ndour ak wa keureum man Assane Diouf duma daw duma delu ginaaw de ginaaw benen domeram tamit tok nan Assane Diouf lepp lu mu wax rek xam li ma la xol len li ci deug ak li ci dul deug bala ngeen réagir do woné yow li ci deug ak li dul deug yow mi am jottu li jeunti wo Macky Sall li jeunti wo kenn ku dul Assane Diouf yow yaay premier domeram bi xana xamo yow ya tekki wul dara parce que man lum bon bon lumu bon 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 ma ngi waxal sénégalais partagez len vidéo yi partagez len vidéo yi li tax may wax partagez len vidéo yi dafa am ñu né Assane Diouf demb ci 600 la yam 600 ay way ragal len yalla ragal len yalla man bima togué rek commencé wax dem na ci 1700 doomi adama yu connecté wu live ak partage lolu xam nga lu muy tek du mom moromu nday Youssou Ndour parce que man xolal duma ministre duma ambassadeur ken faluma len sénégalais jitaluñ ma ci dara waye man ma jël sama lamine jital ko pour sénégalais téño dem def ni man téño dem def ni Assane Diouf parce que lima war sama digënté ak sama askan ma ngoy def dé lima war man sama digënté ak sama askan ma ngoy def xam buñ démé ba ay nit yo xamanteni tekki wuñu dara matuñu dara duñu dara duñu dara musuñu doon dara di tontul Youssou Ndour diko tontul du tontu xam ngeen lutax du tontu man dama ko wané wan na len ay photo ay wèr passé